les acteurs du civisme et de la citoyenneté pour l'émergence du Sénégal mooy ñiy liggéey ngir wareef ak warugar xam sa wareef xam sa warugar ngir suqali Sénégal nag nekk suñu dëkk ñu bëgg ko lool liggéey ngir mu mën a jëm kanam access nag dajale ay ndaw jóge ci gox goxaan yu nekk ci Sénégal liggéey ci civisme ak citoyenneté bëgg valeur yi nga xam ne moom la maam ñi amoon démb dellu ci mu ay jikko yu rafet mooy jikko yi nga xam ne tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la doon jàngale mooy yaru di mbaax di tabe am yërmande nite macha allah donc valeur yooyu ñuy liggéey ndax Sénégal mën a espérer am yokkute incha allah. mouvement Access nag mouvement loon bu ñu lancé d'ailleurs le 26 mars dernier à Saint-Louis donc ñoo ngi koy formaliser en parti politique la boo xam ne dina liggéey ci wàllu politique ngir mën a gën a wasaare vision maanaam ci pour tànk yi ak développement bi ak économie bi ci kaw loolu sax am na ay liggéey yu ñu jot a def Ndar ci wàllu petite enfance def benn case tout petit ak fii tamit mettre en place benn bërëbu liggéeykaay pour ndaw yi mën a liggéey mën ci gis seen bopp ndaw gox goxaan yi te nag ci mouvement boobu ñu ngi ciy woo bépp doomu Sénégal mag ndaw góor jigéen ngeen ñëw jàpp ci liggéey boobu ngir ñu mën a suqali suñu réew. waaw loolu lu mën a am la te ñoo ngi ciy liggéey bu baax am na ñun ciy waxtaanal tamit waaye pareeguñu te am nañu yaakaar ni ci ay bés yu yàggut daan ci mën a am lu ñu leer incha allah ndaxte politique bi aussi ñun duñ koy bëgg defee neneen maanaam gën a liggéey ci développement gën a xalaat li nga xam ne dina mën a doxal suñu réew dina mën a jàppale aussi suñu ñooñ ak suñu askan. waaw am nañ ci ay xalaat yu bari déjà wax naa ko léegi nii am na lu ñu jot a taxawal fii ci Kër Massar Médinatoul Mounawwara maanaam benn complexe boo xam ni day liggéey ci wàllu boulangerie pâtisserie restauration jënd ak jaay am na supérette am na aussi salle de sport pour nit ñi mën a tàmm di def sport te tamit dañ fay def ay programme pour xale yi tout tànk yi maanaam karaté ak taekwondo tamit di leen jàngal wàllu civisme ak citoyenneté seen nekkin ci réew mi ak nu ñu war a comporté woo ak nu ñu war a approprié woo maanaam seen réew. waa am na ay liggéey yu am solo yu ñu si jot a def at yi ñu génn maanaam même zone bi tali bi soo gisee tali fii ñu nekk nii jotoon naa fa def ay aménagement pour mën a fexe ndox bi dem effectivement c'est des zones inondables même ñun am nañu xalaat sax bu gën a yaatu ci loolu pour ñun dañu war a def une grande restructuration de Kër Massar maanaam liggéeyat zone inondable yi nga xam dañuy inondé état bi xool maanaam lu muy déplacer ñooñu wutal leen ay logements sociaux d'ailleurs am naa yaakaar ni état bi mi ngi ci zone yooyu ñu mën leen réaménager leen bu baax def fa poumon Kër Massar parce que Kër Massar amul poumon fépp nuñ tabax war nañu mën a am benn parc boo xam ni dañ fa mën a doxantu comme ni ko ville yëpp amee en Turquie duñ koy gis à Paris duñ koy gis ci yeneen dëkk occidentaux yëpp da ngay gis yooyu dëkk dafa am poumon te yaakaar naa ni loolu su état bi liggéey te ñoo ngi ciy xalaat ñun sax pour que ñu mën a xool ban apport ci wàllu aménagement ban apport ñu mën a andi parce que tamit loolu suñu domaine la man ingénieur en génie civil la te structure bu ma yor day def conception ci wàllu génie civil ci wàllu ouvrage ci wàllu bâtiment. am naa yaakaar ni restructuration boobu suñ ko defee sax moo gën que chaque fois ñuy def ay plan Orsec di si dépenser ay milliards donc fii même pour aller plus loin même yaakaar naa ni sax privé
national bi mën nañ ko dénk loolu am na entreprise yu mag yoo xam ni elles sont crédibles ñoo ngi fii biir Sénégal mën nañ lëkkaloo ak banques yi def financement maanaam restructuration bu mag aménagement poumon boobu maanaam def ay complexe hôtelier def fa loo xam ne day andi xaalis ñoom ñu approprié wu ko moo gën chaque fois aussi ñuy jox ñeneen ñu fi dëkkul li nga xam ni moom mooy ouvrage yu ñuy tabax ci dëkk bi. Donc on s'est réunis aujourd'hui à Keur Massar, Médinatoul Mounawwara Est, afin de faire une conférence religieuse avec le GIE Mbolo Dolé, des femmes battantes qui sont dans ce quartier, qui sont organisées en GIE et qui travaillent pour l'intérêt du pays. Donc cette conférence avait pour thème le civisme et la citoyenneté dans la religion. Donc on a commencé par un mouvement citoyen il y a une année et là on a demandé à être un parti politique en bonne et due forme. Effectivement, nous comptons nous présenter, Inch'Allah, aux prochaines échéances, c'est-à-dire les législatives qui vont se dérouler le 31 juillet 2022, Inch'Allah, l'état Dieu. Donc on est en train de discuter avec certains de nos collègues et d'autres partis afin de pouvoir les intégrer et aller à ces échéances, Inch'Allah. Effectivement, nous habitons dans une zone inondée et on a vu que l'État est en train de faire certaines choses, mais nous aussi, en tant que citoyens, nous sommes en train aussi d'accompagner par nos maigres moyens. Et d'ailleurs, c'est l'objectif du mouvement Access. Son objectif, c'est de travailler au niveau de la petite enfance, afin que les valeurs ancestrales puissent revenir, afin qu'on puisse améliorer l'éducation de la petite enfance pour espérer avoir des citoyens modèles les prochaines années à venir. Donc, dans ce sens aussi, nous travaillons dans le développement. Et qui dit développement, dit création d'emplois. Moi, je suis ingénieur en génie civil. J'ai une société qui s'appelle Connect Consulting. J'emploie des jeunes sénégalais, des ingénieurs et des architectes. Donc on a avec Access créé ce qu'on appelle un complexe qui est à Keur Massar, qui emploie des jeunes de la localité. Et nous appelons tous les acteurs, tous les citoyens, tous les Sénégalais à venir nous accompagner sur ça. Au niveau de Keur Massar, nous, l'approche qu'on a pour les inondations, c'est déjà les zones inondables, déplacer les personnes qui vivent dans ces zones, de trouver des logements sociaux et créer un poumon à Keur Massar, permettre à Keur Massar de respirer. Pourquoi pas avoir demandé au privé national de financer ces projets en relation avec les banques et mettre des zones touristiques, c'est-à-dire des complexes hôteliers, des zones où on peut se promener, parce qu'à Keur Massar, tout est construit. On ne peut pas se promener, il n'y a pas de parc, il n'y a rien. Donc il est temps que l'État réfléchisse dans ce sens.